dañu déglu discours premier ministre bi ci semaine bii nu génn mu wax ci daara ndeysaan ñu tiit ci lool nag ndax dañu jàppoon ne fi régime yëpp jaar ba échec ñoom bu ñu ñëwee duñu fa jaar te bu ñu fa jaaree dañuy échec awuma ci sax xel ñaar dama koy liir comme mbind mi ma tiim secteur bu ñu xam la nag bokk na ci lii lay wan ne dara du ci dem mooy ku wax ci daara rek yalwaan mi ngay visé waaw yalwaanu xale yi soo xam ne xamuñu sax luy daara lii yalwaan ci daara matuñu sax 1% dayo bi daara am ku ko xamoon ma ne lii yalwaan ci daara matuñu 1% te mooy miskin yi ne ci daara ji te secteur boo dem am na loolu barab boo xam ne da nga ko fekk ñu teg ko injustice des centaines sax depuis colon ba injustice boo xam ne wàccu ko ba fii nuy waxee ak yow te damay ragal mu dund ko sax ba àddina di tukki kooku li nga war a njëkk a def mooy nga solutionner injustice boobu nga dindi ko d'abord mooy doo régler conséquence bi mais cause bi ngay régler cause bi ñi échec ñëpp dañoo ñëw di régler conséquence bi bàyyi fa cause bi lan mooy cause bi mooy ay nit yu nu teg injustice teg leen lu jaaduwul ñu résister xamoo ne yalwaan forme résistance la damay wax na suñu premier ministre bi kenn waru ko jàngal résistance xam ne buñ lay bàkk dañ naan la le symbole de la résistance yalwaan forme résistance tubaab bi dafa ñëw andi école di jàngale làkkam ak culture am ci jubadi mu jël alal ji ñëpp bokk impôt yeeg patente yeeg lépp luy xaalisu réew mi mu jël ko ne kuy jàng aw làkkam moo lay tabaxal fi nga koy jànge moo lay utal ay jàngalekat moo leen di jox ay moyens te moo leen di fay mais kuy jàng alxuraan nag yoonam nekkul ci yow loolu du injustice te ñuy ñaari doomu sénégalais kii Sàmba la tudd kii Demba la tudd ñoom ñaar ñépp di ay fonctionnaire ñu di leen di dagg lempo ñuy fayandoo Sàmba ne sama doom école lay dem ñu ne ko kon danañ ko utal fu mu jàngee daañu ko tabaxal daañu ko wutal jàngalekat bu weer dee daanu ko fayal daañu ko jox ay moyens yu ñuy jàngee kaye big ak lépp lu ci aju Demba ne man sama doom daara balaa bëgg mu dem maa bëgg mu jàng alquran am diine mu ne ko yow moom suñu yoon nekkul ci yow mais bu ko defee ci xaalisam d'accord mais day jël impôt bi Sàmba di joxe ak bi Demba di joxe mu dajale ko jox doomu Sàmba te ñoom ñaar ñëpp ngi fay kii Moor la tudd kii Maxtaar la tudd Maxtaar di commerçant Moor di commerçant ñoom ñaar ñëpp ñu leen di dagg impôt di leen daggi taxe di leen daggi patente Maxtaar tànn doomam ne daara laa bëgg mu dem en tant que commerçant Moor tànn doomam ne man école laa bëgg mu dem ñu ne ko yow Moor daañu la garantil fooy jàngee ak ku lay jàngal ak moyen ya Maxtaar comme yow daara nga taamu suñu yoon nekkul ci yow te ñoom ñaar ñëpp bokk lu ñuy def bokk benn dëkk bokk benn nationalité ñëpp di ay doomu réew mi loolu injustice la loolu ay téeméeri at la loolu ku ñëw waxoo ci dara waxoo lu ko dindi ci ñooñu am na ñoo xam ne loolu bi mu tegoo seen kaw faale wuñu loolu dañoo ut seeni ñaqi bopp di demal seen bopp seeni doom di jàng daara ñuy dem ak seeni moyens bopp bàyyi leen lañ leen di dagg mais wërsëg woowu ñëpp amuñu ko am na ñoo xam ne amuñu sax lu ñu lekk loolu ñëpp a ko xam fii am na ñoo xam ne dañuy am problème mu añ ak problème mu reer dañuy am problème mu ndékki am na ñu métier de métier la ñu yor waaye bu ñu amee chantier bu jeexee bala ñu koo amaat mën nañoo toog 3 mois mbaa 4 mois yoo xam ne du ñu am fu ñu xëy am koo xam ne mi ngi tiimam njaayam nii di jaay mais njaay mi daanaka pour mu faj ci soxlaam problème la waaw ñu nekk ay faqiir di ay nit yu néew doole amuñu moyen yun mën a fayalee seen doom ñu jàng te alxuraan lañ bëgg a jàng
Thierno Souleymane Baal révolutionnaire bu mag boobu commencé di dajale doomu julli di moom tamit ne comme ñi ngi dajale doomu ñenn ñi ca école ba di leen jàngal defal leen lépp mu ne ku am sa doom mu bëgg a jàng te bëggoo mu dem école indi commencé di ko dajaleel xale yi waaye wërsëgam yeggul ci mu mën leen a yor mais bu ñu jàngee ba heure lekk mu ne dem leen ngeen ñaan lu ngeen lekk te ñëwaat et kooku dafa résister parce que lii ñu ko bëgg a teg nanguwu ko te amul pexe yu mu def ba moom boppam day xool ci forme résistance yi mu mën a demalee boppam mu dem ko ñu tàmbali di ñaan lu ñu lekk loolu mooy yalwaan di wut lu ñu lekk loolu mooy yalwaan kooku ku ko bëgg a solutionné boo ñëwee loolu ngay njëkk a réglé malheureusement duñ ko réglé dañuy naw ne yalwaan mi dëkk waaw léegi kooku di démerder noonu di ñaani lu mu lekk parce que xale bi nag formation bi nga bëgg a def ci moom pour mu mokkal téere yàlla bi laa wax de mu wattu ko am xam-xam nga yar ko du bokk ak koo xam ne boo ko yoree 8 heures ba midi nga bàyyi ko mu dem yoonam bu 3 heures mu ñëwaat bu 5 heures mu demaat yoonam du bokkal koo mën a nekkal 24 heures sur 24 du ñu benn seen njàng du tolloo façon yar ba du doon benn bokkuñu temps yi du doon benn loolu mooy indi internat ak externat léegi nag yooyu yëpp di ay modèlu daara yoo xam ne xàmmee ko dafa am solo mooy dafa am daara miskin boo ko doon méngal tey mën nga wax ne mooy école publique daara internat daara privé la kaay jàng fii sa doom di fay juróom-ñetti junni par weer loolu ñi ko mën bëriwul internat boo amul juróom benn junni par weer benn xale wala juróom-ñaari junni juróom-ñetti junni ba ñaar fukki junni ça dépend fi nga dëkkee rek loolu ñaataa ko mën a fay ci Sénégalais yi nga am ci ñetti doom bëgg weer wu dee nga fayal leen loolu train de vie boobu ñu ko fi am bu fekkee internat yi rek lañ bëgg ñëpp yem ci mbaa ñu moderniser te kenn xamul luy modernisation sax la wax kenn xamul loolu musiba lay doon ci daara yi mooy dañuy dem ba yegg benn niveau mooy ku yorul dara sa doom du jàng te loolu du yoon ku yorul dara sa doom du jàng am na ñoo xam ne ci gàddu pot la ñu jaar jàng ba pare am xam-xam te kenn ëpp leen dignité ci réew mi kenn ëpp leen wërsëg tey ci réew mi kooku bu ñu ubbiwul woon buntu bi muy jàng te munta fay mu yalwaan di jàng fii ñaata nit fi nekkoon di jàng te bu ñu xëyee duñu am ndékki xëy sa papa amul ndékki ne la demal nga dem jàng tey ma nga yore alal joo xam ne kenn mënu wax nu mu toll wallaay kenn mënu laa wax nu mu toll buntu yooyu bu tëjoo mooy léegi yow ku ñàkk rek sa doom na taxawaalu ci te buñ ko romboo muy dawal pëne ci mbedd yi garaawul de mën nañu romb xale yi 24 heures sur 24 ñuy dawal pëne di dawali mbege di égaat di carte di dem mbëbës di def lu leen neex loolu garaawul waaye bu mu dem daara di gàddu pot di yalwaan moom loolu bu mu ci bokk wala wan ne jëmmi daara ji am problème parce que man xale bi ne ci daara ji di yalwaan di gàddu pot mais di jàng alxuraan moo ma gënal ki xëy di dawal mbégi ci mbedd mi jàngul dara liggéeyul dara di taxawaalu ñooñu amuñ benn problème ci mbedd mi yow koo xam ne jàngul liggéeyul ne ci mbedd yi di taxawaalu kenn mësul dégg seen problème mais daara ji moom foog ñu rek la ñu ci nekk di yalwaan te nooñu ci forme résistance ba ñu nekkoon ca jamonoy Faidherbe bu ba léegi dañul parce que même système boobu mooy dox mais ñooñu foog ñu sauvegarder leen te man gisuma taalibe buy yalwaan 10 ans gisuma ko koo fi gis muy yalwaan fii ak 5 ans dootoo ko gisati benn temps bu ndaw la ci nit ki di jaar benn temps bu ndaw la ciy jaar bàyyi ko dem yoonam jamono ba mu cay jaar ñàkk pexe taxoon mu jaar ci mooy daa bëgg a jàng te amul moyen yu mu jàngee muy ñaan bu jàngam pare mu defi leneen te pare ci loolu lan moo ci garaaw ñu jël yalwaan rëyal ku rëy goo xam ne yalwaan day tax nit ki torox fii ku fi yalwaan ñëpp ay yalwaan ñu ngi nii gàddu ay mbuus taxaw ci jàkk ji di wër lii gàddu ay mbuus taxaw ci jàkk ji di wër conférence yi léegi état yi sax dañuy yalwaan dafa am ay daa ami forme rek gis naa ci benn mbokk ci tali bi la daan taxaw jël benn carton bind ci donne-moi de 10 francs donne-moi de 10 francs jël carton bi téye ko ma ne ko da nga civilisé rek mais lii kay mooy laara biraaraan wala biraaraan la rek kon laaj dañuy xool nit ki lu tax muy laaj ak bu laajee fan la koy def loolu rek la ñuy réglé
kenn waxul ne amul ñoo xam ne amul ñoo xam ne ni ñuy yalwaanee jaaduwul loolu moo am parce que yalwaan fajar 5 heures du matin 23 heures 22 heures loolu kenn défendre man de du ma défendre koy yalwaan 24 heures loolu na ko état bi réglé yalwaan fajar yalwaan guddi loolu waxuñu ko mais ki ne ci daara di jàng moom te amul lu mu lekk mu ñaani kooku dañ ko war a protéger te lu yomb la nag mooy ay moyens kese gis ngeen daara internat yii nga xam ne nee nañ mooy daara moderne ngeen foog ni état bi moo ko fi def ñi yoroon daara yalwaan yi ñoo ko fa def bi ñu yorul dara di yalwaan la ñu daan def daara yalwaan ñu dem ba yàgg wërsëg dab leen ñu changé forme bi def ko daara internat xale yi yalwaanatuñu toog di jàng di lekk di naan seeni waajur di fay ñi ko mën kon kooku xaarul kenn ne ko moderniser ndeke ñàkk moyen moo taxoon ñu des ci yalwaan wi mais bi ñu amee moyen ñoom ñooy ubbi daara internat yi te ci moyen dong lañ ko jaar mooy démb damaa ñàkkooni moyen tey am naa ay moyen maa ngi améliorer mbir mi ndànk par ndànk waa kooku doo ko pousse yow mu améliorer mbir mi soo bëggee mu jóge fi lan mooy xalaat bi mooy ndeke kii li taxoon mu tumuranke nii mais ndeke dafa amul woon ay moyen kon kii su ma ko poussé ay moyen yalwaan mi dina jeex loolu mooy solution wu yalwaan mais du fi am rek na dakk du dakk de waaw ñun bu doon intérêt personnel moo tax ñu ciy wax duñ ci wax parce que ñun amuñu problème mu yalwaan parce que yalwaan loo wuju kenn waaye jàpp nañ ne loolu engagé wul ñëpp am na ñu mën a toog te duñu laaj kenn mais am na ñu mënul toog kooku nangul ko diine da koo nangu diine nee na ñi ñàkk ñaar lañu am na koo xam ne bu ñàkkee bu doon dee du ko wax ba yàlla ñëw am koo xam ne bu ñàkkee day ñëw ne dimbali ma damaa toll ci diggante te taxul diine tere ko foofooy tolluwaayam boo ko protégé wul nag wala moo ne ku saraxatul gumba bàyyi koog yalwaanam mu dem ba pare ñu organiser ko nag état dafay organiser loolu laa d'accord mooy du kum neex rek nga dagg di yalwaan premièrement li ñu war a njëkk a def mooy ñu recenser d'abord recenser ñaata daara moo nekk Sénégal ñaata daara benn ñaata sëriñu daara ñaata taalibe ci biir daara yooyu ñaata daara ci nekk daara yalwaan ñaata daara ci nekk daara internat soo demee ba xam lim boobu ba pare di nga xam lan mooy problème bi mais koo ne suufa ngi nii kaay bay jox ko ay moyen mu bay kooku dina tal leneen lu dul gàddu pot yalwaan solution daara bi lu yomb la gis nga école bi bu ci état bi deful woon moyen yi mu ci def léegi ñu gàddu pot su ma juumul bu dul 2020 2021 en tout cas at yu néew li ci ginnaaw man maa gis de xaw ma am na ñu mën a seedeem déet université étudiants yi génn ci mbedd mi di ñaan lu ñu lekk yàlla xam na di ñaan lu ñu lekk parce que bourse yi ñëwul nekk ci tension yu métti ku ñàkk loo lekk te interne foog nga wuti ko kon solution bi du noonu solution bi mooy ñu xool lan moo indi problème bi cause bi lan la d'abord mooy Sénégal foog ñu nangu ne ñaari nit a fi nekk dafa am ñu taamu ne ñoom alxuraan lañ bëgg a jàng ak lu mën a xew même bu école bi doon def ay milliards ñoom baax na taara lañ bëgg a jàng te ay doomu réew mi lañu charte yëpp ñu ngi ko respecté am ñu taamu école mais état bi nan lay def ba ñaari bànqaas yooyu bu ci nekk ñu respecté la sa choix budget ba di fa dem organiser ba budget ba di fa dem su boobaa nag boo defee loolu ba pare ku gàddooti pot nga ne ko dellul ci kër ok ku gàddooti pot nga ne ko dellul ci kër ga parce que mënuma di la jox loo dundee di la fay di la nangam ngay yalwaan mënut a nekk waaye defoo ci moom dara te yaa ngi jël ci moom yaa ngi koy jël taxe yaa ngi koy jël impôt te delloowoo ci moom dara te yaa ngi koy delloo ci moroomam kon man jàpp naa ne solution wu na dakk mooy li gën a yomb te du dakk moo nekkoon programme Abdou Diouf moo nekkoon bu Abdoulaye Wade moo nekkoon bu Macky Sall moo nekk président bi te du solution de gis nga at yee passé ay milliards lañ ko booleeg ay milliards te jàpp naa ne ñoom foofu mënuñu faa yegg moom ñun fi ñu jaare at yii passé man jàpp naa ne kenn du fa jaaraat te biñ ca jaaree it dañoo échec ndax ay milliards la ñu teg su ma juumul somme bi yeggoon na ci 15 milliards kun ci mën a neexal la
nga noppi kun ci mënul neexal ñu indi force teg police gendarmerie di dugg ci daara yi di ramas ay sëriñu daara dugg nañ ci kaso tas lu ëpp junniy daara ci force bi rek mooy na dakk de tas lu ëpp junniy daara ñii ñu delloo ji leen dëkk ñii ñu xool fu ñu leen yóbbu ñii ñu tas leen waaw mais terewul ba léegi loolu mi ngi fi te montant sëriñu daara yooyu mosuñoo taal pëna mosuñoo génn ñaxtu mosuñoo saaga parce que niñ leen yaree moo méngoowul ak di saaga mbaa di ñaxtu mbaa di taali pëna waaye nag am nañ ñaan de waaw am nañ ñaan de waaw ñun de biñ jaaxlee dañoo bàyyi lépp dem ci jumaa ja toog ne ko yàlla ñëw nañu te jaaxle dong ñu ngi mooy daara ji lii muy daj xam nañ ne jaaduwul waaye ñi ngi ñaan nga teggil ñu loxo ñi ñu teg fitna ji bu duutul ñu tal wallaay yàggul de diir bu ndaw kenn talatuñu alquran du ay caaxaan man li ma gëm mooy ku leen mën a dimbali leen ñoom ku leen jaay doole duñ fayu dañuy làqu ci ginnaaw yàlla parce que xam nañ ne tooñuñu kenn ñaari nit yu bokk choix kese la bëgg naa sama doom jàng aw ma man de aw ma waaye mën naa koo jàngal mais mënumaa garanti dundam de day ñaani lu mu lekk mais du ma gàddu dundam ñu ne boo mënul gàddu dundam bàyyi ko mu dem ma ne waaw loolu mooy plan wu tubaab bi parce que tubaab bi li mu bëggoon mooy bu kenn dajale xale yi pour ñuy jàng alxuraan moo tax mu téye moyen yépp nga xam ne munoo fekk fukki nit yu dajalewu di wàcce kaamil su ko defee bu ko ñëpp mënul rek ñëpp bàyyi ko suñu ko bàyyee njàngum alxuraan di gën a wàcc ci boobu jamono ñi ngi jël ay milliards di def ci làkku tubaab bi su dee dañu soxla bu ëllëgee nga nekk docteur nekk ingénieur nekk juriste nekk avocat mais loolu choix la rek loolu nit ki moo koy am na ñu jógee ci daara ji choisir nekki docteur dem jàngi ba nekkaat docteur li ma ci xam sax du jeex ñoo xam ne daara pure la ñu def laa wax de génn gis ne ñoom bëgg ñoo jàngale alxuraan ñu dem jàngi français ba nekk ay docteur ñenn ñi ay juriste lañu lu nekk ngi ci loolu choix la Sénégal manqué wul ay docteur de manqué wul ay juriste am na ñu jàng tubaab bu bëgg a dee yor ay diplôme yu dul jeex ñi ngi fii kenn mun leen a jël kenn jëlu leen déficit bu dul jeex a ci nekk parce que état bi li mu ci yore sax àttanu ko maanaam état bi li mu yore ci ñim war a jël ñëpp mënu leen a jël amul juge yu doy amul médecin yu doy te ñi ngi fi de mais da leen a mënul jël parce que xajun ci budget waaw kooku boo ci dolli waatee waa daara ñëwaat nag daanuwaat ci sa kaw di ay millions mooy fi ñuy mujj mooy génn ci mbedd bi di ñaxtu solution amagul nañu leen bàyyi ci lii ba solution am bu solution amee ñépp génn ci ñoom sax duñu xaar ku leen ci génne ñoo ciy génne seen bopp ñoom ku ci jaar laps temps bi nga ci war a def boo ca paree rek da ngay génn ñii nekk commerçant nekk nañu commerçant ñii tukki bitim réew tukki nañu bitim réew ñi toog fii di commerce ñi ngi toog fii di commerce ñay defaat menuisier ñay jàngiwaat école ñay defiwaat leneen ku nekk choix après loo bëgg a def néew na kuy def ci daara lu ëpp fukki at laps temps boobu kay ku ko mënul rek la bàyyi leen ñu dem te nag man jàpp naa ne jël alal moo gën a ruslu yalwaan sàcc ak yalwaan yow milliards yi ngay dégg scandale yi ñuy régler nii démb gis naa procureur yaa ngi toog di lim li ñu récolté gum lu ëpp 15 milliards yow milliard nit war na ko mën a jël yow kooku bu génne woon ci daara ji fu nit ñi jëm bu fekkee daara ji ku tàllal loxo ñaan ci benn jamono te bu la ñaanee mayoo ko dala fay bàyyi dem ci keneen koo xam ne bu ñàkkee dalay ñaan boo ko mayee baax na boo ko mayul mu dem yoonam mais loolu mandute la bokk la koo xam ne moom bu fekkee sa alal da koy sàcc te loolu moom la ñuy régler nii mu nekk problème bu dul jeex moo lay wan ne formation bi des na parce que yar amu fa diine amu fa moo tax foofu ñëpp choisiruñu ko am ñoo xam dañu gëm ne ak lu mën a xew diine lañ war a def ci seen doom d'abord parce que boo ko ci deful fii ngay mujj mooy ñu toog di lim naan diw nangami milliards la jël mu naan nangu naa delloo nangam après ñu àtte yaa kon sàcc moo gën a ruslu fuuf mais ñun problème bi nu am mooy kuy jël lu néew am na ñu tëdd rëbës def fa ñetti at ñeenti at sàcc xar mbaa sàcc bëy
mbaa sàcc téléphone moo leen fa bàyyi mais ñi sàcc milliards ñi ngi ut pexe yuñ génne daal mooy boo delloowee rek mën nga dem d'accord téye nit kaso mu tëdd ak xaalis ba amul benn njëriñ nit bu jëloon ñu jot ci xaalis bi te mu dem moo ëpp solo mu tëdd ci kaso bi te jotoo ci xaalis bi d'accord waaye nañ ko ubbi ci sàcc yëpp rek ku sàcc boo delloowee ñu bàyyi la nga dem loolu moo lay won ne ñun ci ku jël milliard lañu ëpp yërmande ci ku jël lu gën a néew milliard parce que sàcc xar crime la fi ñu toll nii ci réew mi xar benn xar nii sàcc xar crime la sàcc nag crime la maanaam loolu bu ñu la ci jàppee yow da ngay tëdd 20 ans gën a néew 10 ans ou 15 ans xar wala nag dañ ko criminaliser fii ci réew mi waaw sàcc nag ak sàcc milliard yam nañ moo tax ñiy jël milliard du ñu bàyyi de wallahi du ñu bàyyi maa la ko wax xanaa ku ragal yàlla mooy bàyyi waaye bu dee bu ma jëlee milliard buñ ma jàppee it am ñu taxaw temm te su ma ca delloo dara ñu ba ma dem kooku bu ragal yàlla newul ci yow foog nga jël mais bu dee boo sàccee nag ñu tëj la ci kaso bi 20 ans léegi tey dootoo sàcc nag mbir mi na daj rek loi warul nekk pour ñu néew doole di sanctionner sàcc bu ndaw bàyyi sàcc bu mag man dama gëm ne ci formation bi rek la des nañu delloo nit ñi ci daara yi ba pare jël alal def ci daara ya pour ñu améliorer conditions ya man loolu rek laa d'accord ci modernisation nañ leen améliorer conditions yi nan lañ koy defee nag loolu mooy xalaat bi loolu lañ war a xalaat nag nan lañ koy defee ndax dañ koy jaare ci ay tool ndax dañ koy jaaree ci commerce ubbi ay magasin ndax dañ koy jaaree ci ay location ndax dañ koy jaaree ci logements sociaux yii ndax dugal leen fa uti pexe xaw ma mais loolu ay xalaat la mais xëy rek ne yalwaan mi na dakk de du sotti de te du lu gën a bëri ci daara parce que ñu néew ñoo koy def ci daara ji ñu néew foo gis benn daara bu toog fii di ñaan lu mu lekk am na fukki daara yu ne ci ginnaawam yoo xam ne yalwaanuyu nga bàyyi fa ñooñ ñëpp di traité daara miskin yi nga xam ne tuuti lañ ca daara ja pour nga généraliser ko lépp ngir nga liquider leen contenu daara bi mag ñi amoon démb daan jàng fiq dëgg am xam-xamu sharia nekk ca géej dootoo ko amati lan ngay am benn espèce intellectuelle benn espèce oustaz intellectuel du maîtriser dara ci diine ci lu xelam nangu rek mu jëfe ko teg ko ci yàlla baax na moo ko ñàkk formation kon yàlla suturaal ñu te sàmmal ñu daara yi defal ñu ci tawfiq ak taysiir ànd ak loolu yëpp du tere ba léegi ñu di leen may bénéfice de doute rek am yaakaar ne dañoo xamul buntu bi ñuy jaaree ci daara waaye lii ñu fi fekk ci texte bu dee loolu la ñu bëgg sukkandiku pour ñu régler daara ji moderniser ko boo ñu bàyyi ko ndax du sotti ndax li ëpp ci waa daara gëmuñu texte yooyu te dañ ko rejeté ba pare yàgg na te duñ ko nangooti bu mu ko parce que ñoom buñ koy nangu rek di dee buñ koy nangu rek mooy daara jeex na ci réew mi